Badou Pouye jabaram def message ñu capturer ko moom laa leen di indil mu menacé waa koñ bi ne leen yéen ñëpp Badou Pouye dina leen dugal ci kaso yi yéen ñëpp ku ci yemul Badou Pouye dina la dugal ci kaso bi donc dañ leen koy jox ngeen am ko sur le plan ngeen gis jabaram bu ñuy woowee May Aram mooy 4e femme am jabaram bu ñu woowee May Aram mooy 4e femme am moo menacé waa koñ bi kii mooy Badou waa ji mooy Badou Pouye xooleen tokkatu yàmbaa bi mooy Badou Pouye xërëmeur bi mooy Badou Pouye defkat bi mooy Badou Pouye ak rasta bandem kii mooy Badou Pouye kii mooy def sacrifice yi moom mooy ku ñu woowee naan sëriñ Badou Pouye mooy kii mooy Badou Pouye ngeen xool ko bu baax Badou Pouye voilà kii xool leen kanam gi kii mooy Badou Pouye kii la sëriñ bi wax ne ko yow ku la xool xam ni doo rey sax mbóot bay rey nit waaye Badou fàttewuma teraanga yi nga ma defal mi ngi kii mooy Badou Pouye mooy Badou Pouye libre comme l'air di dox ay soxlaam kenn laalu ko kenn arrêté wu ko mooy yóbbu njabootam le 30 décembre ñu remarqué disparition xale yi le 4 le 8 ñu gis leen mu daw le 8 boobu noonu la daw ba suñ jonn yàlla tey yu mu fa ñëw mooy ubbil gaa yi ñu dugg jël disque dur caméra yi yóbbu point ba suñ jonn yàlla tey mi ngi dox ay soxla léegi nag kii mooy jabaram 4e femme am mooy xale yi ñi nga xam ne dañ leen di jox ay xërëm naan loo leen ay mbir ñu topp bandi salte yi ñi leen di tëddee di leen fooyee ne kii mooy 4e jabaram mi ngi tudd May Aram moo menacé nag waa koñ bi moo def snap mi ngi nii moo def lii mi ngi nii May Aram mi ngi nii xool leen May Aram moo nekk nii donc May Aram lii da ko def ci statut bu WhatsApp statut WhatsApp May Aram ne leen accusation sans preuve ci ñun la njëkkee waaye ku si sa loxo nekk di nga dugg incha allah waaw nee na ñu accuser leen sans ay preuve ci ñoom lañ njëkkee waaye ku ci dugg maanaam ku leen accuser di nga dugg incha allah donc moom la menacé waa koñ ba maanaam dina leen jàppee ñëpp noq leen ci kaso yi yéen waa koñ bi képp ku ci wax ku ci yëy yàbbi ci ku ci sax wax ni dañoo rey sama doom di nga mujj ci kaso bi donc moom la jabaram muy May Aram 4e femme am def pour wax ko waa koñ ba xamal leen ni ñi ngi seen tànk te yéen ñépp la Badou Pouye di dugal ci kaso yi voilà kii moom mooy papa yi Ibrahima Fall Modou Fall waa gouvernement bi noppiloo gendarmerie bi noppiloo ne la buñ ko déggatee nga wax sax rek ñu dugal la ci kaso bi buñ la déggee nga wax sax ñu dugal la ci kaso bi kii moom mooy Zeus di Saliou Dia moom it moom moo jur Ibrahima Dia moom jàpp nañ ko dugal ko ci kaso bi déjà parce que ñu ne dafa bëri wax kii mooy ndeysaan Souleymane Traoré ki gis xale yi moom it dañ ko ne dangaa menacé de mort un certain Diallo dugal ko ci kaso yi kii mooy Souleymane Traoré sosal ko ne dafa doon tux yàmbaa fekk motom la yore woon foofu voilà mi ngi nii donc kii mi ngi ci kaso bi menacé nañ waa kër ga ne bu leen génn bu leen waxati tëj leen seen gémmiñ ñi
parce que di ngeen laalaake ñoom gendarmerie LG Mbao gii di nga xam ne moom mooy le commandant Abdoulaye Mboup et l'adjudant Bakhoum menacé waa kër googu yépp ne leen seen néew doo leen ko fi joyee di ngeen noppi tëj seen gémmiñ yi mala yéen ñëpp la ñuy dugal ci kaso bi. donc kii moom mooy Souleymane Traoré bu ñu arrêté papa xale yi nii di wax. yoon topp ko si ndax mi ngi si dëkk bi di dawal ay oto. wax na dëgg. nekk jabaram ju mu nopp di tourné fu mu neex ko neex si dëkk bi foog ne ñun dañuy xaw ma lu def wala deful waaye man oto bi ma fekk laay accusé de. oto bi ma fekk laay accusé de. oto baa ngi nii. man borom oto bi ma fekk laay accusé de. waaw man borom oto bi ma fekk laay accusé. waaw. donc moom it ñu jàpp dugal ci kaso bi ay mbokkam ñu arrêté leen ne leen bu leen yëy bu leen yàbbi donc xamal nañ leen ni oto bi dañoo dindi batterie bi dañoo dindi benn pneu bi takk ko bu mu dëgër dugal ci xale yi donc ñu refuser def autopsie donc ci ginnaaw kër derrière deuxième porte bi porte derrière bi foofu la Badou Pouye gaare ay otoom def fa parking ci dex bi ci wetu dex bi donc délégué de quartier bi nag di Moussa Ba di un illettré mënul sax lire A ni B bëgg xaalis bu ñu defee enquête bi nekk naafiq nekk seytaan nekk ab waa ba jibba moo njëkk a bind plainte bind turu ñi nga xam ne noonu lañ leen di tuddee rek yóbbul gendarmerie pour ñu ñëw jàpp ñooñu ñu ne ñoo saccagé kër oto boo xam ni ay nit xale yi ndaw lañ fa fekk ñu rey leen loqati ay bët bënn seen tànk yi bënn seen chef de quartier bi nga xam ni mooy Moussa Ba di un illettré jàngul mënul bind turam bëgg na xaalis naafeq la seytaane la waa ba jibba la yàqkat la gëmul dara moo njëkk indi plainte yi bu ñu paree le commandant moo indi plainte bi te xale yoo xam ni ñoo foondoo màggandoo donc ki nga xam ni moom moo ko gis ak Souleymane Traoré ki nekkoon ak Souleymane Traoré ku ma leen won ak kenn ci nijaayu papay xaal parce que papay Ibrahima Fall muy Modou Fall ak ki nga xam ne mooy Cheikh Fall jàmm gën ñoo bokk ndey ak baay donc Cheikh Fall jàmm gën moo fa nekkoon taxaw ak Souleymane Traoré Badou Pouye gis leen daw bàyyi leen fa ba bu ñuy découvrir xale yi diggante nag kër Badou Pouye ak kër xale yi matul 30 mètres 3 maisons moo nekk seen diggante kër Ibrahima Fall kër Ibrahima Dia même pas 30 mètres kër Badou Pouye kër Souleymane Traoré donc brigade gendarmerie Mbao bi defuñu ay enquête approfondément jàpp ñu ba léegi kenn ci njabootu ki nga xam ne mooy Badou Pouye du jabar du doom ñi ngay ravager këru jàmbur yi ñi nga xam ne lañ rey ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen njaboot ñi nga xam ne ñoo gis xale yi ñii dee gu ñaaw ñii ñu gaañ leen gaañ bu ñaaw ñooñu lañ nekk di jàpp naan leen yéen a menacé yéen a génn vidéo yéen a wax ak yéen a donc loolu la gendarmerie Mbao des bandits de grand chemin ku ci mel nii le commandant bu ma leen di wax le commandant Abdoulaye Mboup bi wax ni Badou Pouye mënul rey sax melentaan mënul rey sax mbóot bay rey nit des bandits de grand chemin dirigent nos institutions donc Badou ñu xamee ko ci ay sacrifice ci def ay sacrifice di def fétiche di dagg ay xolu di indi na fa sax nag ak doom bu ndaw tëral yaay ji ren di daggate ko
këppati ci nag bu ndaw bi di ko xool nii mu jël xol bi am lu mu ci def yóbbu ko ba ci dex ba sànni ko fa jël yàpp ba daggate sacrifié ku yàgg def ay sacrifice la kooku ñëpp boo ko xam ci koñ bi ne yàgg na def ay sacrifice di jël dajale yàpp bi di jox koñ baag di def ay yàgg na tamit bii mooy deuxième fois bu mu dóoree fetal ci kaw parce que mus na dugg jarbaatam doomam mus na am problème ak jarbaatu ki nga xam ne mooy ñoom la famille Dia mu ñëw foofu menacé leen génn fetal dóor ko ci kaw donc c'est pas la première ni la deuxième fois Badou Pouye waa koñ ba yëpp nee nañ yàgg na jël fetal ci kanamu ñëpp koñ ba yëpp ko xam fetal ci Badou nga ko gisee di jël fetal di dóor ci kaw di wàcce te kenn musu ko jàpp loolu waa koñ ba même doomam mus na am problème ak jarbaatu la famille Dia fa la ñëw dóor fetal ci biir kër ga ci digg kër ga fekk ponkal yi yëpp taxaw mu menacé parce que doomam lañ moo doon xeex mu dem foofu boole ko mu génne fetalam armé dugg kër jàmbur yi menacé dóor ay balu fetal ci kaw loolu koñ bi yëpp ñoo ko remarqué d'après les enquêtes que yàgg na ko def génn ay fetal tiire ci kaw te du mujj fenn menacé waa koñ ba teg leen fitna te kenn ñemewut a wax di def ay sacrifice ci biir koñ bi